Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, li ngeen di gis ni day Kaaba Makka gi la, waaye dañ ko ubbi ndax julit ñi gis ci biir Kaaba gi. Mu nekk jëf ju rëy nag joo xam ne jii néew na li muy am. Ñu ubbi Kaaba gi, julit ñi gis ci biir Kaaba gi, nee nañ li ñu bind noonu ci arab dañoo wax ne lii nii liggéey bu mag la, bu am tuyaaba ca yàlla, ba tax na be ku ko jot nga partagé ko say xarit. Nee nañ boo ko defee saraxel nga sa bopp, saraxel nga say wayjur, sa xeeti ndey, sa xeeti baay, saraxel nga leen ñoom ñëpp. Sarax soo xam ne sii dag amul app day wéy di continuer rek. Mu mel ni daal yow yaa ngi saraxe, say wajur a ngi saraxe, seen giirig dund di ko dalee keroog bi nga ko jotee ba àddina tukki day mel ni yaa ngi saraxe. Ñu la koy bindal ci sa compte tuyaaba, sa yaay a ngi saraxe, sa baay a ngi saraxe, ñu koy bind ci seen compte tuyaaba. Nga xam ne bu fekkoon te ne julit faatu na sax te amul ci tuyaaba lu ko mën a yóbbu ci aljanna, bu saraxee sarax suy wéy tiyaaba jooju di yokku ca lam amoon, dana dem ba ful ko ba mu mujj am lu ëpp lam amoon ba muy dund, su ko defee mu texe.